Pikine moo doonu baayam Papa Diop ba sonay baayam waaye kii nga xamante ne nii moom moo dëkk Tëngéej Youssou Ndour lay wuyoo dugal le lu la neex defal kooku mbaru lebu la Youssou Ndour bu lebu man Njaga Caam Papa Diop loolu mooy gaal dem na géej Njaga Caam donné Papa Diop le grand champion. Njaga Caam ñëwal kaay fii ak lan ñu naan a càkki jëriñ cëm jaajëf kooku Njaga Caam xale bi doomi Papa baayam Diop grand champion. doomi Papa Diop ba son yaa ngi noonu rax Ifra ji ñëw mondial champion du Sénégal grand technicien. waaw Papa Diop Boston. ñu ngi koy nuyu di ko ziar. ndeysaan Papa Diop Boston macha allah mbokk yi ñu ànd ak yéen waaw Alburax nag tëggal nañ ñu jàkkaarloo bu ne waaye jàkkaarloo musicien tëggagoo nañu ko macha allah mbokk yi ñu dem ci jàkkaarloo bi aja kaay Thierno Vélingara aja Youssou maa ngi lay nuyu maa lay fay maa ngi lay siyaar bu baax dinaa woon sant yàlla julli si Seydina Muhammad sant suma waajur bu jigéen di ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge di ñaanal monsieur le maire Aline Mar yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana di nuyu sama patron président Amady Sy waaw di nuyu bu baax borom daaru kër bu Tëngéej di nuyu itam Baye San Ndoye maire Jandeer di nuyu Matar di nuyu itam Layti Mbenga Layti maa ngay nuyu di nuyu itam Moussa MP di nuyu Fula xam nga di dem beral nuyoo madame la maire Assou Gueye Ablaye Ndiaye on travaille de la commune de Rufisque Est di fa def liggéey bu am solo di nuyu itam suñu président écurie Calaw Diop di nuyu suma staff tey ñoo ma indi ba fii Baye Ngala Madiagne xam nga Mansour Bouba Babacar di nuyu mbëri Tëngéej bi yëpp aja Youssou aja Njaga waaw moo maa lay siyaar di siyaar assistance bi yëpp di nuyu ku si mel ni Evra di nuyu Mbës waaw série première dame maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di nuyu suma père Bekaay sama père Dafa Gueye ak suñu président waaw di nuyu waa Pikine bi yëpp di nuyu waaw di nuyu président Baye Ndiaye di nuyu suma papa di nuyu père Baba Diallo suma père Pala di nuyu sama père Babou di ko ñaanal mu am wér di nuyu daal waa Pikine yëpp di nuyu nag gars yi ma di bëggee gars yi ma àndal waaw di nuyu tamit sama benn grand boo xamante ni li ma sol moo ma ko jox muy grand arbitre maa koy nuyu baax ak boo yi ma àndal yëpp ngeen ñaanal jàmm di wax ni moo kii danu ma doon lébu de man surtout alaaji ma jama jóob laa man laa la wax léegi piir laa te kii luñ boole daa jiitu juddoom moom kii maa koy daal maanaam jiitu na juddoom loolu waaw moo kii bu taxawee fii naan doonu ma ko nekk lébu loolu du ma sa werante man mooy sëtu bëyam 6 boo ko dëkk Tëngéej di nuyu waa jokkul kaw bu baax jokkul njaayeen jokkul njuuréen jokkul waata di leen nuyu bu baax a baax maanaam ñi ko dëkk yëpp man lay toog 100% di ñoom yëpp maa ngi leen di nuyu xam nga du moo di nuyu itam Babacar Ndiaye président Tëngéej FC TFC xam nga dañuy signature moo doo bàyyi jàmm moo dañuy signature ay nuyoo ay affaire ragal yooyu noonu booy di ay tàppet lañ xam nga kii man moo déglu ma fii moo la moo man ngay jox micro bi ñii âgé nañ déglu ma dama ni man sama mission si làmb xam nga mooy lan booy di dagg seen yaram yi nekk si alignement yi di yóoxu di simb booyee lañ ma war a jox barki sëñ Mourou Abib ma defaral leen
si ay seconde mais xar Casamance yi dañ kii Baye Ndiaga Thiam bété bété dafa neex rek kii mooy saa neex Ndiaga Thiam bété bété dafa neex di wax dama la laajte kan mooy Youssou Ndour Tëngéej ragal amu fa déedéet dama bëgg yow nga réglé mais yow tapet nga yow saax yaa ngi ñëw fi di dugg naan ay sëriñ bële dem nga fa yow li jëntil sa bopp sëriñu la loolu nga wax fii naan ay sëriñ bële xoolal mbëri ndaare fay nga xa naade bul wax booy ay li sëriñ jëntil sa bopp entraîneur nga toog yow yaa ma fekk fële ma toog ay waxi sëriñ xoolal ko day tiit quoi jëntil sa bopp yow ancien gloire ma léegi loolu laa la wax garaaw waa taxawal ne ancien gloire maa lay daan yow yow mënoo bëri yow rek maa mën a daal yow xaaral Casamance bi rek maa mën a daal waaw ba bés ba say morom waxoon nañ ko déggoo li mu la wax moo kii bu ma ko mayoon wóor nomba Cheikh Modou Kara Mbacké xam na ni su ma ko woon wóor nomba du ma daal booy demal nga laajte ma déggoo li mu la wax sama avance si ñeneen la nekkoon nekkoon si yow de booy yow waaye maa ngi koy sant bu baax a boo baax ko woon sa samay programme voilà maa la ëppi victoire wóor nomba suñ jëndoon nii mu may la 10 combats doo am rëpp waaw baax na nañ bàyyi ba bés maa la ma si côté yëpp nañ bàyyi ba bés ba Modou maa ngi waa taxawal amul buuxa tey waaw garaaw samay copain ngeen kaa leen nii rek ñoo far déedéet bu leen def noonu bu leen def nii di ma rusloo bu leen ma rusloo yéen ñaar ñëpp laay waxal yéen ñaar ñëpp laay waxal bis boo leen ma rusloo wee ci kanamu Sénégal fii bis boo leen ma fi rusloo wee waaw ñu ngi jégalu waat ñëpp waaw làmb la rek xam nga ñun ay xale la ñuy liggéey te dañoo am fu ñu teg seen bët quoi dëgg la yéen a far yéen a far voilà mais ñu ngi jégalu ñëpp di nuyu waa Pikine nag bu baax a baax moo am na ñoo xamante ne dañuy sonn si man quoi ku si mel ni Mbay Paala xam nga day sonn si man yaa ngi dégg xaaral moo ma tam lu ma tuuti bi quoi si gaawaay waaw jam mu gaaw moo maa ngi nuyu ku si mel ni Mbay Paala transfert maa ngi koy nuyu bu baax yaa ngi dégg ku si mel ni Bafu Yaali ay transfert lañ maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax moo yaa ma gën a gaaw de Yaali transfert ba fu transfert mi ngi nuyu Jëri Boson mi ngi nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Thiam Père Modou Ndiaye arbitre nooto mi ngi woo Mbës chéri première dame Mbaye Niang Yaya Anne Modou Bour France Bourkhane Ahmed Naar Papa Dame Ibou Gueye chéri Nogay nee na mi ngi woo Ahmed Seras Mame Balla Seras Mbacke Baye Ale mi ngi woo Sawalo mi ngi woo salon bi Arab Xel Kombaas ñoo yéen sooguñ fi mi ngi woo Arab Xel Kombaas waa salon bi Zëmkan moom Ndoy parcelle unité 8 bi yëpp nee na mi ngi leen di woo maa leen di woo su woo waa lamb ji yëpp non sama ñaari mag yi nii foog ma sant leen dañuy sonn si man quoi Nogoy Mbay ak Penda Diop dañuy sonn si man quoi ak waa Tivaouane yëpp maa leen nuyu moo maa ngi nuyu waa Tëngéej am sa tool di jégaluwaat rek si li am nii non li mu dara ñu ngi jégalu amateurs yi di jégalu waa Tëngéej xam nga di nuyu itam le président Niamay waaw xam na moom tey borom Asel daanaan xam nga dafa bëgg a nekk candidat si Ligue de Dakar ñu ngi koy ñaanal le président Babacar Ndiaye waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax tey nag déclaré na candidat am pour Ligue Polo pour yor ko Bour Mbaye gars yi dañoo politique wul nekkuñu si politique xam nga Ndiaga Thiam Ndiaga Thiam mooy tooñ Ndiaga Thiam mooy tooñ de Ndiaga Thiam mooy tooñ de Per Thiam bindal Ndiaga Thiam waaye nuyu gaay Ndiaga gaay waaye nuyu Babacar Ndiaye bu baax a baax xam nga di lancé benn appel Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye yeggali rek waaw Aziz ak Baye Ndiaye ñu ngi leen di ñaan Gamou Gueye xam nga ngeen tëgal ko combat ndax daa bokk si làmb xam nga di nuyu xam nga président Fula Mbaye Fula maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suma entraîneur performant Babou Kale grand laay def sport coach Bolow aw ma fayam xam nga maa ngi nuyu madame la maire Assou Gueye le président Amadou Sy kooku sama patron la di woo képp koo xam ne yaa ngi gaaru jër di Tëngéej président Layti Menga maa ngi lay woo bu baax